doy nañu mbégte lida Cheikh Wilani Jawfara neena Abdu Barahama mayla may go mas masale bay wilan bay ñas fayla haqqan li Barahama kooku mooy jaamu baay bi doy nañu mbégte lida Cheikh Wilani wallahi ki daan jëriñ jaam ñi mooy wilaan dem na ni doy nañu mbégte lida Cheikh Wilani Jawfara neena Abdu Barahama mayla may go mat matale bay wilaan bay ñas fayla Jawfara neena Abdu Barahama mayla wallahi haqqan li wilani kooku mooy jaamu baay bi doy nañu mbégte lida Cheikh Wilani Jawfara neena Abdu Barahama mayla wallahi rayna Barahama baniro ko bay Barahama bay wilan bay sangu mi wetal wallahi ki dal jëriñ jaam ñi mooy wilan dem na ni waaw bay wilan bay sangu mi wetal wallahi bayu bay awwalu bay wilan wetal nañu bay wilan bay sangu mi wetal wallahi la jël ma suusi kono nga xam jaamu bay bi bay wilan bay sangu mi wetal ngañu yaaro na jaayare jugna moom te jubale bay wilan bay sangu mi wetal wallahi ki daan jëriñ jaam ñi mooy wilan dem na ni waaw bay wilan bay sangu mi wetal wallahi la jël ma suusi kono nga xam jaamu bay bi bay wilan bay sangu mi wetal wallahi bayu bay awwal bay sabay ja wetal nañu bay wilan bay sangu mi wetal wallahi wayu bay siisela saway ja wetal nañu bay wilan bay sangu mi wetal wallahi tajubale yaaro na tayaare mo bay wilan bay sangu mi wetal wallahi la jël ma suusi kon nga xam jaamu baay bi bay wilan bay sangu mi wetal wallahi ki daan jëriñ jaam ñi mooy wilan dem na ni waaw bay wilan bay sangu mi wetal wallahi bayu bay awwalu bay sabay ja wetal nañu bay wilan bay sangu mi wetal wallahi bayu bay awwalu bay sabay ja wetal nañu bay wilan bay sangu mi wetal wallahi la jël ma suusi kono nga xam jaamu baay bi bay wilan bay sangu mi wetal wallahi ki daan jubal ndaw ñi mooy wilan dem na ni waaw bay wilan bay sangu mi wetal wallahi ki daan defar ndaw ñi mooy wilan dem na ni waaw bay wilan bay sangu mi wetal wallahi was'alil arda kono nga xam jaamu baay bi bay wilan bay sangu mi wetal wallahi wayu imam Cheikh Tidiane wilan wetal nañu bay wilan bay sangu mi wetal wallahi la jël ma suusi kono nga xam jaamu baay bi bay wilan bay sangu mi wetal wallahi suusi gardena bar mooy wilan dem na ni bay wilan
sang bi wetal nga ñu wallahi suuf si gardina bar mooy wilan dem na ni bay wilan bay sang bi wetal nga ñu wallahi bayu bay nuulu bay sa bay ja wetal na ñu bay wilan bay sang bi wetal nga ñu wallahi la jal ma suuf si kono ka xam jaamu bay bay wilan bay sang bi wetal wallahi ki daan jëli jaam ji mooy wilan dem na ni bay wilan bay sang bi wetal wallahi ki daan jëli jaam ji mooy wilan dem na ni bay wilan bay sang bi wetal wallahi soo si gardina bar mooy wilan dem na ni bay wilan bay sang bi wetal wallahi ko mel ni bay wilan fu ñu koy jëlee teewa bay wilan bay sang bi wetal wallahi ko mel ni bay wilan fu ñu koy jëlee teewa bay wilan bay sang bi wetal wallahi soo si gardina bar mooy wilan dem na ni bay wilan bay sang bi wetal wallahi la jal ma suuf si kon nga xam jaam bay wilan bay sang bi wetal nga ñu macha allah yaakaar naa ne kontaan ngeen ci Cheikh Baye est-ce que yéen a ngi kontaan ci Cheikh Baye yéen a ngi kontaan macha allah kon su ko defee dañuy jàllale yenn kàddu ci ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi ku mel ni Cheikh Baraka ak Baye Wilane ak Kiya ñooñu la ñuy jox kàddu su paree ñi delloo microphone bi Cheikh Baye mu continuer kon Kiya kàddu gi mu ngi jëm ci yow bismillah maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di kontaan ok salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di